wanna know why you crying. Harder than hard, baby, I know. I'm all patience, slowly real love. Darling, just wait for your boy, yeah. Wait for your boy, waiting. Darling, just wait. Ku baax ndax si dëkk bi nga dëkk. Non, non. Qu'est-ce que tu veux? Ya langu mbaam ngay wax dégguma ko de moom mbaam muy ŋaax ñoo yem ci ma. La nouvelle n'a pas de jambes, mais elle peut enjamber la rivière. Oui sama dégg langu mbaam waaye jàppale ma. Ton ignorance risque de te coûter cher avant que tu ne le cherches. Mo comment tuddati doo ma tontu. mais boy temps yi da nga taayee lu xew. dugg ci làmb ji di bàkku moo ko dem ci làmb ji di bàkku mu naat lu ma teg mu tegg ko booy. non boy wax naa la nga bàyyi femme bi te nga ñëw ñu job suñ projet yi ndax ñu mën see gañ a dara tàppet nga te tàppet du doxaan wala da ngaa yaakaar booy ay nabalan. yow doo dara waxuma lenn lu naan bàyyil booy bi gis nga kii dama ko loof every time moom lay xalaat pour man da nga ma si jàppale nga naan. dofoo gis nga dëkk bi caaxaan moo fi xajut te sa genre gi ñoo tax kenn mënu fee amee jabar te paa yi seen doom yi ku dëkk si dëkk bi du leen jege ndax fii ñun ñëpp a wayadi. Munaas kaay. papa ba jàmm la. jàmm rek la Maymuna looy dox mel na kuñ bërgal. pa sama benn xarit rek laa àndaloon di doxantu. yow daal dox rek da nga mas a dajeeg saako xaalis mu di la dàq waaye na nga daw jëm si ci kër gi rek. pa loolu dina doy waar de. dina matab tool kay waaye yow am nga gan de. man ak gan. waaw ca gan gi ñuulut ñaawut ca am na xaalis. ñun suñu xaalis bi leen dong luñu moo def mu jariñ muy lan muy dem ci chef de village bi mu jàppale ñu si benn këyit boo xam ne projet boo bëgg a bokk këyit bi dina la may nga bokk ci. li nga wax xalaat la waaye li ma jaaxal mooy chef de village bi mosuma gis ko jàmbat lu mel nii ba mu taxaw si rawatina affaire football ba duñu gàntu. waaw mën naa ne mais suñu mag moom jarul ñuy basé wu fi ñoom ak gisoo benn exemple bu baax bi ñu fi joxe gis nga leen fu ñu dajaloo bala ñu faa jóge dinañ fokkuloo baa ñu xeex fa ñun koy ñu war a xool ñu defaraatee suñu avenir chef de village bi nag bu gàntoo ñu dem ci keneen moom dong nekk fi dëkk bi am na ñetti chef de village. ya ñetti chef de village laa dégg de ci dëkk boo xam ne nii fukki njël la ak juróom-ñaar xaar dinaa woo gars yi ñu waxtaan ci lii. asalaamaaleykum. waaleykum salaam xale yi na ngeen def. sant yàlla bu baax. chef de village ñu ne suñu ASC bu laagale ndax aw ma jot ASC yéen nag yabaate rek moo tax ngeen ñëw di ma wax waxi fubal dem leen ngeen boobu di seen bàyyi. waaye yow looy xalaat booy bi sant woon loolu paa bi dalaa xas. non non du loolu sax. ah kon lan la. paa bi daal moo ma annoncé benn nouvelle. nouvelle loolu de dina wër rek xaaral ma ànd ci sax. yow da ngaa ëppal xool ni nga may gaañee. waa baal ma ba am na xaalis rek nu mel baax na. yow teeyal xaalis sëyul ab taal sëyul bëggeel rek te yàlla tax mooy sëy loolu nga war a xam njëkk paa bi nag am nga gan rek la ma wax xaw ma góor la xaw ma jigéen la. ndax xam ngeen lu leen dajale fii. lu dul yëpp ñu defoo ko lu tax ñu fi dajaloo buñ ko xamoon luñ fi wut ah gars yi. woote wu ma xuloo déglu li may wax lu am solo la pour yéen tekki sa casque yi. fii boo fi ñàkkee cër ci yow la xamal ni ngay waxee ñun mala yi sax kenn gëdatu leen waxatuma la ak nit ñi
fii ñëpp say rak lañ. xanaa yow la mag ki nga xam ne guddi ni ñama la tax ma foog ne mag la. waxuma ak yow fii laa ñëw seen kër di seet sa baay nga may ñàkkal kersa. kuy digle ca gaay day fekk nga set du yow mi yaay ko war a woote lu baax ndax yow sa xol bi baaxul dëgg na kaani la kum dug sa bët nga toxoñu ndax bu doon sa baay di nga ko wax. kon xuloo mën na fi dajale. ba mbootu bëggee toll ni ñay dafa funki ba toj mais mu dugg yow man ngay gaarwaale. li ma metti sama der fenn ëpp doole dëgg comédie fecc ak dëgg lañ fu laala jox ko gën borom xam-xam du ci fës caaxaan kat ñooy def bës. Top Dofo. waaye da nga daw. Seetaanal. encore bu ñu la waay. Top. yow doo dara li nekk yi dama ko loof. ndax tëlu ma waxe ay fee. commencé bul àggale ndax tëlu ma waxe ay fee yéen nag yabaate rek moo tax ngeen ñëw ci man di ma wax football dem leen ngeen boobale seen bàyyi.